jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production mbokk yi tey nag mbégte la ñu teew fii école de lutte Balla Gaye jël si ki nga xam mooy Fils de Balla ginnaaw voyage bi nga xamante bi nii demoon na ko ca France ba dellu siwaat fii nga xamante bi nii mooy si réew mi tey nag ñu dabu si ko fii ci école de lutte bi mu ànd ak ay frère am di def ay entraînement yoo xamante bi nii wàccaayu la 14 la la 14 nag kenn ku ne xam na ne ETDR event si ñoo woote Fils de Balla Lac Rose caatu yoof ak xale bi nga xam ne mooy ñàkk jariñu waaye bu leen fàtte appliqué ak ki nga xamante mooy Karbala waaye Sa Thiès bu ngangu ne dina fa bëre ak xale bi nga xam mooy Boy Malika bëri na ay lamb yoo xamante dinañ am takkusaanu la 14 janvier ñu ànd ci ak ETDR events Fils de Balla dama lay nuyu rek bàyyi la nga nuyoo mbokk internet di ñu jublu si liggéey bi. moo doon maa la fay ginnaaw bañ sant yàlla jël suñu sant suñu ñaari waajur bu baax di sant sama papa bu baax a baax sama yaay sama famille ma sant suñu Moussa Nawel bu baax di sant njabootu suñu Moussa Nawel yëpp ñoom ñëpp kañ di leen sant bu baax a baax waaw di leen wax Mbacke combat bi seen combat la ñoom ñëpp nañ ci taxaw suñ Xaadim sëñ Abo sëñ Moussaïn sëñ Moustapha sëñ ñëpp sëñ Cheikh bàyyiwuma kenn ñoom ñëpp njabootu suñ Moussa gi yëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax waaw di sant tamit waa école lutte Balla Gaye ku si mel ni ñoom Lamine Golo Mbës Père Mbaye Samb Youssou Ndour ñoom ñëpp booy fii waa Géejawaay amoo 4 5 6 AKD Géejawaay ñëpp 53 AIC ñëpp maa leen woo di sant tamit sama xarit yi ma àndal ñoom ñëpp maa leen sant ñoom ñëpp gis naa seen taxawaay ba combat bi taxaw ba léegi bàyyi seen yitte ñi bàyyi seen liggéey ñëpp ñu ngi ñëw taxaw di ma soutenir sant naa leen bu baax su ma gërëmee nag dinaa juum su ma tuddee seen tur dinaa juum mais maa leen sant ñoom ñëpp waaw. ok Fils de Balla dañ la fekk si fii tey ci école mu mel ni semaine combat la ñu nekk gars yi nag niin la toppee nii ëpp na trop de. waaw mais gars yi gis nga mais seen xarit seen ndax seen doomu nday ñooy bëre ñi max ñoom chaque jour ñooy defandoo lépp tëdd rek ñuy tàqale ko waaw tëdd moo ñuy tàqale mais chaque jour man ak ñoom ñooy nekk tous les jours voilà bu ñu ko defee seen devoir la man leen sant moo tax dama leen sant aw ma ñu dul ñoom bu guddee ñoom laay gis bu bëccëgee ñoom laay gis muy metti muy neex ñoom ñëpp dañuy ñëw taxaw waaw xooluñu lu mu am xooluñu lu mu amul lépp luñ mën ñu ngi koy si def ñii ñu ngi bàyyi seen oto di ma yóbbu fu ne voilà aw ma seen fay quoi sant naa leen ñoom ñëpp di sant tamit waa France gi ma nekkoon man leen sant bu baax a baax a baax mention spéciale ci Diké maa ngi koy sant bu baax a baax encore une fois gis naa taxawaay bi dama dem France mu bàyyi yitteem mox sama mag Alioune Ndiaye maa ngi leen di sant bu baax a baax ñu bàyyi seen yitte jël pause ndax man mii xam ne mun naa ne sax jaruma ko mais gis naa seen taxawaay bàyyi seen liggéey ku si wàcc liggéey da ngay gis nit ku wàcc minute sax ñëw fekk si ma fi ma nekk ñun teg ma dem fa tamit ñu teg ma ay coono yu métti may ñu ma sax man ñi dama leen sax après ñu du sama xarit quoi ndax may ñu ma jàmm entraînement suba entraînement ngoon wax dëgg ne yàlla sama ndam rek lañ ma bëggal waaw moo tax maa leen sant bu baax Aliou Ndiaye Diké sama coach yi ku ci mel ni Manu Pépé ñoom ñëpp maa leen sant ñoom ñëpp waa France bi ñoom Baba Gale bu Diop Oupa Yeya ñoom ñëpp maa leen sant tamit waa France gi yëpp maa leen sant fi ma nekkoon. ok bu ma juumul sa combat ak Tapha Leer nga gëjoon a voyagé wala. waaw sama combat bu laa gëj voyage laa demoon Maroc ak Tapha Leer. ok lan moo tax ngay bëreeg Tapha Leer dem voyagé bëre fi ak général Malika demoo bëre fi ak Goro Sock demoo bàyyi bay bëre ak Lac Rose dem voyage bi ak diira bu gàtt bi lan moo ko waral. waaw mais dañoo am ay réglages yu ñu doon def rek waaw daa mel ni réglages yu ñu doon def foofu rek. ok la nga fa wuti woon jàpp nga ne bilan bu positif nga fa jëlee. nice que gis naa li ma fa jëlee quoi wax dëgg yàlla te incha allah naa ko appliqué la 14 mu ngi simee ko la 14 naa ko appliqué bu baax ci kawam. ok ñu dugg si la 14 directement adversaire bi dama ko gis ngeen jàkkaarloo ku ñam jëw xam ne jàkkaarloo dàq xam na ko olof yi waxee mu ne la maa la dàq bëre maa la dàq xeex. yow yéen a gisé maa la rus ko dàq bëre. non nekkatul kaay nag moom lay xorom la kii la suukar la daa sedd guy amatul xorom lag bi amatul xorom nag. lag bi amatul xorom ngeen lag bi daa wax talla. attention Fils de Balla. yow tamit man ngay waxal bandi géew nga waxal de. waaw bandi géew nga woon de ba nga fay mujj. ba léegi loolu du mos a dañ loolu avis la loolu du man maa ko tuddee sama bopp Baye Fall yi ma ko tuddee gars yi ma ko tuddee du maa ko moom du maa ko tuddee sama bopp. le 14 janvier Lac Rose bi nga xamante bi nii rarement mbëru Fass ñu jël combat ànd ñoom ñëpp def bolok ñàkk ko dafa jafe te combat bi dama gis ñu def bolok di ko teg ay entraînement yu metti mu joxe boppam sans réserver wu est-ce que umpale woo tuuti ci Lac Rose. non wax dëgg yàlla umpale wu dara si moom man Lac Rose bi mu def noonu sax da koy yox def. bolok bii nii. voilà man fi mu ko defee sax daf maa neex sama diggante moom la ko defee tey ñaan ma daanoon ko tey ñu ne Lac Rose dafa perdre dara boppam. loolu laa si doon bañ mais lii da cee baax ma bëgg Fass ñëpp taxaw ko ñëw incha allah
Fass bu ànd. bu ñëwee ma fooyee ko def ko nu ma neex. nu ma neex laa koy fooyee nu ma neex. Lac Rose lu ma koy wax du ma si mos a jug. te buñ jàkkaarloo samedi dinaa la ko xoolal la laa lay ñaan taxaw laa lay ñaan man bu arbitre sifflé may dagg jënge may fekk si. mosul daw nag de. dina daw de. ma combat bi passé kon daa bëraloo ba mu bàyyi man bii mooy xool fu ko neex moom la laa ko sant na taxaw rek. non mosul daw moom wax dëgg yàlla. mais baax na man du ma yeneen adversaire yu ñu doon bëreel de. lan mooy différence bi. yow xoolal rek moom xam na bu baax xam na ne ñaari mbër yi ñu doon bëri sax duñ benn. bilaay man damay bëri di xeex fépp fu ma woo ma wuyu si ko te lu mu pare naa ko nag. ok bu changement amee ci diggante bi parce que maa ngi lay wax ne la dañu def bloc par rapport ak li nga mujjee gis parce que yow fi nga koy natt mooy dernier combat. mais loolu sama yoon nekk si quoi loolu ñoom la concerné seen 100% wala seen bloc. non bu changement amee ci diggante bi loolu dara man l' essentiel maa ngi wax waa Géejawaay maa ngi mbëru Géejawaay maa ngi woo ñoom Balla Gaye 2 Guy gi Lac de Guiers Jackson Thiatou Daouda Fall Thiat bu Waalo ñëpp mbër képp kuy tax Géejawaay ñoom Pape Thiam X9 gars yi ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn man ñooñu laa doon entraîner ma leen woo ñoom ñëpp ci combat bi man ñooñu laa Géejawaay laa gëm góobu ma leneen keneen comme leneen di nga ko téye. ok am na solo mais aussi tamit bu ñu demee ci côté xeex gis nañ ne côté xeex adversaire mosu ko faa diminuer te bokk na ci li muy favoriser ci la jouru combat am. moo doon man Lac Rose lu mu préparé naa ko loolu du ma si jug di ko wax lu mu préparé naa ko bu ko neexee mu xeex ñu doog a bëre bu ko neexee ñu bëre pare doo ko xeex mooy choisir rek. mbaa du waxi mbër rek. man yow mos nga gis sama combat waxal la sa diggante moo doon ñaata xam nga sama combat bi mu bëre waxal rek ndax mos nga gis ma arbitre civil ma teggi tànk dem arrière même buñ may daan sax du ma arrière waxal sama diggante combat yëpp général Malika. maa ngi lay seetaan Boy Sarr ak Sang ak Oninga ak yëpp. mos a bëre maa dagg jéngi fekk la maa lay cokkas maay bëre maay xeex. mais bii est-ce que di nga ko def lépp mënoon na man avance attaquant la. kii nga doon am ak ñi nga doon am bokkul de. ma fi ma jógee gën a métti moo doon sax bu dëgg neexee rek lamb waxoon yoon rek fi ma jógee moo gën a métti si lii ku daan général Malika daan Goro Sok daan ay Tafa Leer ay Wos jàmbar ñu mos a daanu maa leen daan. mais ñooñu nga daan tamit amul ku ci dàq bëre Lac Rose maa la koy wax. waaw mais man loolu ñoom la concerne mais man l'essentiel fu ma ko jàppee lu ma ko bëgg a def loo koy def. yow mi da nga mën a jaay doole Lac Rose jàpp ko daan. bal caaxaan waaye Mourou Anta waaye bal caaxaan waaye Mourou Anta. kontaan ak ay Serigne Ndiaye ay Forza ay Gris Bordeaux Gris 2. man waa Guédiawaye laa kontaagal loolu ñoom la concerné ñoom ay xaritam lañ loolu seen affaire la mais loolu li jëntu ma ko sax mu doon tax. mais am na élément yu toll ni yow. garaawul am nga élément bu toll dañuy dugg ci géew ba. mais dañ koy jàpp mais dañuy dugg ci géew ba maa moom mooy dugg ci géew ba wax dëgg naa li képp ku mu mën a jàppale man képp ku mu mën a jàppale da ngay taxaw ci buntu bi sa géew ba xam moo la fi fekk sa njàmbaar ak sa jom moo la fiy fekk si barki sëñ Bamba sa njàmbaar ak sa jom moo lay fekk si ak li nga liggéey moo fay feeñ ma Lac Rose maa moom ku gën a daj coono ku ëpp doole ku dàq bëre ku dàq xeex yàlla na la yàlla may ndam ku gën a daj coono ci làmb ji yàlla na la yàlla may ndam. lan moo tax moo boobu nga koy utiliser sa ay combat. damaa daj ci combat bi loo xam ne barki alhamdulilah dama am mira sam bopp lépp ñu ma la ma seede est-ce que dóor mi noonu yow sama koo jaay est-ce que dóor mi noonu daaw la ma koo jaay def ko si combat barki alxuraan ñu ma àndal damaa doy seede pour nga xam ne combat bi jaral na ma voilà. ok dayoo bis bi tamit parce que tamit Lac Rose du n'importe quel ci làmb ñi ko daan ñëpp yaakaar naa ne am na fu ñu dem ci làmb am na ñenn ñu bëreel daan leen mais dayoo bis bi aussi tamit fan la toll par rapport ak sa carrière. loolu moom dëgg la wax dëgg na yàlla champion la dañ ko koy nangul wax dëgg na yàlla bu doon champion du ma jël champion la du ko nangul champion bu baax ndax bëri na ñoo xam ne bëriwuma ak ñoom moo ma jiitu ci làmb tey bu ma demee tey buy bëri Lac Rose sama ñàmbaar ak sama jom moo tax may bëri ak moom voilà mais teewul tamit bu arbitre sifflé dañuy jël respect bi yëpp tëj fële jëflante man ak moom. ok arène nationale de miin nga ko lool daa nga da ñëw muy wàcc de xaw ma bii nag. non bii day gën a bii gars yi nee nañ 30 bolok lañ bëgg. 30 bolok. 30 bolok lañ bëgg 20 sax gars yi nee nañ 20 sax dañ koo xeeb. 30 lañ bëgg 30. président Lat Diop ñu ngi koy woo bu baax Lat Diop. ñun amuñu ku dul moom. man daanaka autorité gi waaye amul kenn ku ma siy jàppale. kooku ñu la demal si Lat Diop moo lay jàppale. macha allah comprendre kon moom combat bi combat am la. ndax combat bu moom taxaw na si mais bii da cee raw mais bii gars yi dañoo bii passé jënd na ay bloc yu bëri mais bii dañoo bëgg mu double ko président ñu ngi lay woo bu baax di ko teg si loxo Omar Mbaye ñu ngi lay woo ak tamit mafia Lat Diop bi yëpp waa kii ministre sport ñoom ñëpp ñu ngi leen woo gars yi fay liggéey ñoom ñëpp voilà Modou Gueye tamit bu Pikine maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat mu jàpp si Xarim Diagne bu Yacine Doucouré maa ngi koy woo bu baax yaayam tamit Yacine Doucouré maa ngi koy woo ci combat bi di woo sama patron Ndiak maa ngi koy woo bu baax a baax a baax daje nañ France maa ngi moom mu defal ma teranga na ma bu ñu demee Sénégal ma jàppaat si Aziz Ndiaye maa ngi koy woo bu baax Baye Ndiaye maa ngi lay woo Masata
famille Ndiaye bi ñoom ñëpp jëy seen mention spéciale ci moom wax dëgg naa jëy moom dama koy bàyyi yàlla quoi wax dëgg naa tey su ma voyagé yàlla ak moom la di sant tamit mbay maa ngi koy sant bu baax mbay maa ngi koy sant borom Davas kii Dabax voyage magu Mamour ak Mamour maa leen sant bu baax gis naa sama voyage bi taxaw nañ ci bu baax sonn ci loolu la ñu def ko ci maa leen sant bu baax a baax di leen wax képp ku bëgg visa bu baax demal ci mbay mu defal la ko agence baa ngi fii marché Ndiarème Sayba Ndiaye borom Touba Jembare maa ngi lay woo bu baax. maa ngi ñëw macha allah mais lamb dafa amoon lundi passé lamb bi jeex gars yi am ñu jël Modou Lo andi ko Géejawaay am na ñu naan Modou Lo ak Sa Thiès am na ñu naan Modou Lo ak Reug Reug am na ñu naan Modou Lo ak Tapha Tine yow ban adversaire potentiel nga ci gis pour moom ak Modou. non Modou moom boo bëggee dégg rek na xaar Salif rek. da ngaa ràcc jëmale sa kanam. non ràcc mu jëmal sama kanam mais Salif il est temps mu bëri yëg si kaw dañu waxee dëgg rek Salif moromam ñëpp ñu yëg si kaw moom moo ci des. waaw mais waaw mu ngi doog a yëg bu yëgee. Reug Reug daan Bombardier mais bu yëgee bu dëree bu daanee ama seen Modou Lo mën na ko bëri ñoom Julien ñoom ñaar ñu bëri ko. dañ koy ñaan rek ndax Modou wax dëgg na yàlla champion la Isiane Ngom grand bu baax la yaa oustaz mayel Salif Sass ndax dégg naa di ko félicité bu baax di encouragé boo ñaa tamit di ko wax lamb nii la da doon daan daaw 1er janvier ñun dañoo jooy bay bëgg a dee Isiane Ngom man 1er janvier 2023 ñun dañoo jooy bay bëgg a dee tey 2024 ñoom ñoo njëkk a jooy di leen wax lamb nii la Isiane comprendre Dégol père Dégol maa ngi koy encouragé bu baax kooku sama papa la wax dëgg ne yàlla sama père la sama papa la mère Anna mère bu ma bëgg wax dëgg yàlla ma ko bëgg mère bu baax ndax dañoo daje Touba kër Abdou Kanji koy Kanji ñu toog waxtaanandoo defandoo lépp daanaka toute la journée ñooy toog yendu mu nekk nit ku baax a baax di sant tamit waa di woo waa Daaru Rahman bu baax ku si mel ni Abdou Kanji seen grand maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax Bamba Kanji maa ngi koy woo Laat Bamba Lumière borom Lumière képp borom Lumière yu baax yi Laat Kanji ñoom ñëpp Kanji production tamit kooku moom mention spéciale ci moom voilà kooku moom daanaka su ma wax sax fii laay fanaan. mais dama dégg nga ne Salif ak Modou Lo Modou daa mel ne loxoom yooyu ay xeer si nekk de est-ce que. non Modou sa kese nga mën si moom dara. mais Salif rek mën si moom dara mais ñu Salif daal ñu ngi koy ñaanal mu génn si li mu nekk ba pare bu ci génnee par ñu doog a jublu si loolu. ñu ngi koy ñaanal ko kon Eumeu Sène yàlla dafa ko si ndam di ñaanal Balla Gaye 2 yàlla may ko combat ñoom Lac de Guiers mbëru Guédiawaye képp ku si am combat yàlla may la ndam ñu si am combat ñëpp yàlla may leen ndam. ma bàyyi la nga wootee Fils de Balla. waaw maa leen woo di woo Bàcci Diagne borom Angleterre essayer comprendre di sant tamit waa Tëngéej maa leen woo bu baax a baax sama famille ay maa leen woo sama famille papa yi waa Bargny maa leen woo ñoom ñëpp di woo waa Guédiawaye di woo waa amoo 6 amoo 4 5 6 waa Santanak Air Afrique ASC yi nekk fépp maa leen woo 53 ASC yi di ko teg si loxo boobe ultra bi la bool sama boy Santa Bañi mafia bi waa Baye Laay Asegna waa Alba maa ngi koy teg si loxo Omar Dabala Mamane di woo Tafaya maa ngi koy woo bu baax Tafaya borom baax la douanier bi maa ngi woo tamit maa ngi woo Pam Mama maa ngi koy woo bu baax sama patron Sara gis nga ko commerçant bu mag la billahi wallahi day bàyyi yitteem ñëpp taal otoom indi ma entraînement ba pare yóbbu man fu ma bëgg mu taxaw si góor yombul maa ngi koy sant bu baax di ko woo ci combat bi Isiane Ngom maam góor yombul maa ngi koy sant di ko woo ci làmb ji di woo tamit képp kuy ñaanal fii sa Balla maa leen di woo bu baax di leen sant gis naa seen taxawaay waa Daaru Minam maa leen di sant bu baax waa Alkayda di ko teg ci loxo Banu Ngom ak Mody Mun Mbacke Matar Lam ci booy foofu di sant ñoom Galas Diouf waa Daaru Minam yi ñoom Siri Ndiaye ñoom Ousmane di sant sama mag yi ku si mel ni ñoom Papi Ismaïla Aliou Ndiaye Alain sama gars yi tamit ñoom ñëpp ñi may àndal ne gis nga gars yi mafia bi maa leen di sant bu baax a baax a baax Isiane Ngom di sant suñu Xaadim Kamal di ko woo ne ko Mbacke jàppal ci làmb ji sa làmb la waaw yaa ma gën a xam di woo sant ñëpp képp ku may jàppale rek maa lay woo bu baax Ndiaye transitaire amoo siis Ndiaye bon amoo siis maa ngi koy woo bu baax a baax a baax di woo képp ku may jàppale Père Diaw sama père tamit suñu père waaw sa xarit sa doomu nday sama père kooku moom mooy suñu monument moog liiru Diane ñooy monument Guédiawaye ñu ngi leen di sant bu baax a baax di ko wax père lamb ji sa lamb la am na lu ma waxoon gisee nañ maa ngi moom dinaa dem ba këram yaa ma gën a xam ne li ko waxoon di sant ñi waa école du Balla Gaye yëpp di woo waa Guédiawaye yëpp di leen wax rendez-vous incha allah le 10 janvier open press bi le 10 janvier terrain amoo 6 waaw di wut sant tamit borom dawalkatu sareet yi dawalkatu sareet yëpp maa leen di sant bu baax cag-cag yi maa leen woo tamit samedi dañuy signature di waxal départ bi sax suñu kër la 2STV la signature bi di leen woo ñoom ñëpp signature bi départ bi suñu kër la 21h di woo donc amul ñëw kenn du ñëw ñaari mbëri kese ñëw ñëppay ñëw signature bi ñëppay dem ñëpp mafia bi ñëppay dem signature bi voilà sant naa ñëpp
jërëjëf mbokk yi mi ngi noonu Fils de Balla lan dalaloon tey amal ak moom waxtaan ñu ngi leen di jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production Omar jërëjëf.